asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna maa ngi bëggee ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp émission li ci ngéwél bi ak kan bandi géwél tous les jeudis tubaar fakal la bu ma deful émission sax gars yi dañuy découragé wu gars yi naan bandi géwél émission maa ngi jégalu nag tubaar fakal la ci gëj a ñëw bi ak gëj a def émission bi xew-xewu àdduna bi ak xew-xewu jamono bi rek xawoon na yaa ma gën a xam mooy loolu mais maa ngi sant bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax di nuyu ñëpp di nuyu kilifa diine yëpp macha allah tarixa murit tarixa tijaan laayeen kullukum kulim juum bala doo matale maa ngi nuyu ñëpp di leen bégee di leen ziar di leen wax ne leen maa ngi nuyu sama sang bi Serigne Abdou Karim Mbacke yàlla fi yàgg lool te wér wasi la bandi géwél waaye nag tubaar fakkan la li may wax saa su ne pata sama dàqal pompiteer nag laaw la cat waaye nag kat laa invité tey Khadija bu ma nee Khadija dañ naan Faramareen su ma nee Faramareen dañ naan Wally Seck ma invité tey xale bi nga xamante ne tubaar fakkan la Faramareen pire Wally rek lay topp Khadija maa ngi lay bégee di la ziar di la nuyu waaw Thiaré maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay macha allah kenn du yow di nuyu sénégalais yi di nuyu monde entier di nuyu diaspora bi di nuyu sama yaay di ko ziar Niass Koumba Abdallah ndeysaan kenn du moom na fi yàgg na wér di nuyu Mariasine may sa bigé maa di nuyu Faramareen lépp tubaar fakal la kon dégg ngeen Khadija li mu wax nee na mu ngi nuyu macha allah ñëpp wante Khadija tubaar fakal la boo tuddee sa yaay sama yaram day daw lool ndax nag sama yaay jéema dooleel ndeeni samba maam góor ndeeni mi ci mbul ndeeni mi ci see seen ali gën jaaji ma jànje ba mu ca Njaasaan yaay nekk nag li nga xamante ne day gàllaaju doom yaay nekk li nga xamante ne day bunuru doom yaay nekk li nga xamante ne day maanaam boo ko amul sax doon mën naa ne sa àdduna li ci neex du bari mais kon tey ñun ñi nga xamante ne dañuy des suñuy waajur dañuy gën a sant suñu borom ñi nga xamante ne seeni waajur nekkuñu fi yàlla na leen yàlla may lu ko wutu ak lépp loo xamante ne yàlla may leen xolu muñ bi ndax ñoom ñi dem nag seen ñàkk fayda yóbbuwu leen waaye ñun ñi fi dese ay waajur seen njàmbaarte bàyyiwu leen fi Khadija nga nekk nit koo xamante ne dangaa bëgg Wally di topp Wally saa su nekk léppi Wally Khadija fu Wally ne fekk na ko fa te ci digg lu ne ñu koy wax lu ne mais xool loolu lan la xool bëgg-bëggam waaw di santaat yàlla rek encore une fois di gërëmaat suñu borom rek ndax lépp moom la ndax juddu nañu fi ñu war a juddoo mel nañ ni ñu war a mel macha allah suñu waajur yar nañ ñu jàngal nañu alxuraan jàngal ñu français li ñu war a def lépp ci àdduna suñu waajur yi defal nañ ko macha allah namuñu dara mais bu ñuy dem yàlla boole ñeek Mariasine loolu dañ koy santewaat yàlla waaw di bénéfice ñaari yoon ndax bu la sa waajur tegee fi mu la war a teg nga ñëwaat fekk Mariasine may si bigé doomu jaaga boobu doomu papa Thione boobu ñu sang ko ba mu set mu juddoo ni mu juddoo màggee ni mu màggee barki yonent bi Sénégal yëpp di ko wër ñun ñu tebbi aas bi nag ñun Faramareen féetewoo ko kon loolu sant yàlla la sant yàlla mënul weesu loolu encore une fois man Khady Gueye damay dellu santaat yàlla ba ma juddoo ni ma juddoo taseeg Mariasine may si bigé ndax kooku ku nekk ñaan nga yàlla taseeg moom sama waa ji Khadija sa première ak gisante ak Wally nan la def sant yàlla rek parce que nekkoon nga benn nit boo xamante ne yaa ngi rêvé gis Wally parce que sa première émission ak bandi géwél ci plateau Jama TV bi ma la laajee Khady ndax mës nga gisante ak Wally da nga ma ne mësuma ko gis xaw ma mais sama mbëggeel ci moom mooy poussé ba fa mu nekk dama ko fay fekk ba tey nga dem ba Wally jël la ngeen xamante mu dugal la ci stafam lan la def nga am carte ci organisation bi yëpp lan la def loolu noonu waaw Mariasine li may wax rek ndeysaan kooku jamaa la ci biir jamaa yi te bëgg Mariasine du pertement maar boo koy bind boo koy bëgg da ngay commencé di def nànk-nànk nànk-nànk boobu ñuy def moom la ñuy wax da ngay taxawaalu maanaam mooy yàqamti du la dugal ci moom waaw te macha allah Mariasine man buñu demee da ngay taxawaalu ci Mariasine damay sant yàlla ndax taamuma kenn moom laa taamu waykat yi bari nañ fi Mariasine laa taamu Mariasine bi ma taamu moo tax ñu naan damay taxawaalu mais ku xam fi ma juddoo xam fi ma yoroo xam ne man foofu kenn du fa taxawaalu macha allah Mariasine la tax may dégg lu nekk mais dama koy sante yàlla ndax nga bëgg nit ki ba ñëpp ne la waalee tax doo nelaw waalee tax ñu lay gis kon loolu sant yàlla la ñenn ñi jàppee ko taxawaalu ma reetaan ndeysaan ndax man bu ñu ne damay taxawaalu ci waaye damay sant yàlla ndax ku nekk ñaan nga yàlla nag taxawaalu ci keppaaru waale Mariasine may si bigé maar barki yonent bi kenn du moom maa ngi moom tey suba gannaawaati suba ndeysaan bi nga jëkkee gisante ak Wally Wally ñëw nuyu la ngeen ñu ne ko Khadija moo nekk nii ci mooy Khadija ngeen xamante lan la def jour boobu Khady waaw anniversaire am laa ko njëkk dem fekki këram macha allah bi ma ñëwee jour boobu la may soog a xam sax xamul sax ki mooy Khadija mais daa jël loxo bi rek lëng ma ko ndeysaan ma xam ne lii la li war a nekk rek mooy nekk li warul nekk du nekk sama deuxième fois tamit ma fekkaat ko Gambie ñëw ba ci oto bi mu wàccee verre bi kooku kenn du moom kooku garmi la
macha allah Wally bu la gisulee sax da lay yàkkamtee accueillir face to face da lay yàkkamtee accueillir boobu xamagul kuy Khadija àdduna di dox ba faramaari néeg Wally ñëpp xam kuy Khadija kon loolu sant yàlla la nga nekk ci loo xamante ne sa yaay ji la njëkk a jur sa yaay ji la jur moo la njëkk a bàyyi pour nga dem sama yaay ba ma njëkk a gis si Wally dafa yëkkati téléphone am ma tiit ma ne mbaa sama yaay du ma tere mu ne ma sant yàlla ndax maag papa Thione la woon ba muy ñëw Medina suñu kër su waree ñëw mu ne ñu ne kuy togg ñu ne am sutu ñas xale bi mu ne xaaram ma togg bu toggee papa Thione lekk ñëw ne sama magu yaay ajaratu Awa Ndione papa Thione way na ko jigéenam la woon mu ne ko Awa Ndione kan moo togg mu ne ko sama rakk la di am sutu sama doom mu ne ko kii nee ko saa yi ma fi ñëwaat mooy togg adduna di dox loolu muy nekkoon sama digganteeg yaay ak papa Thione muy dox tey ma judd Wally judd ñu tasewaat kon hasard amul dëgg la waay hasard amul te sama bëgg Wally dama ciy kontaan ndax bu dul woon Wally tey mënoon na demee neneen Khady lan moo tax nga bëgg Wally macha allah Thiaré njëkk nga ma ko laaj sama émission laajaat ma ko bi mooy sama 3e émission ak yow tamit dama lay gërëm di la sant kenn du yow ñu bokk Géejawaay nga bëgg ma gis ma ni may sonnee ci Wally nga ne ma dama lay invité sama première invitation mu jig ma 2e bi la même chose 3e bee nekk nii kon loolu dama ciy sant yàlla 3e bi yàlla na développé nga nekk ci ay télé yu bari macha allah yàlla na ko yàlla te yàlla na koy def ndax sama première émission da nga ma ko ñaanaloon te dañ na géer ak géwél dafa am secret bu fi nekk moo nekk sama digganteeg yow moo nekk sama digganteeg Wally ñi xamul nag dañ leen di bàyyi ndax xamuñu te Sénégal macha allah wax la ñu gën a mën ko defar diggante ndeysaan lan moo tax nga bëgg Wally waaw Wally li may wax rek nee naa léegi problème boobu dama koy cof non xam nga lu tax problème boobu doo ko coof da nga jaar-jaaraat te chaque jour dama lay bàyyi nga coof te chaque jour ci commentaire yi dañuy bind Khadija lan mooy problème am lan moo tax mu bëgg Wally lan fan la jaar parce que chaque jour da nga naan problème moo tax nga bëgg Wally problème boobu laa bëgg mu leer sénégalais yëpp tey lan moo tax nga bëgg Wally di ko topp ndeysaan dama amoon sama waajur bu góor ma bëgg ko trop muy sama papa bi ma jur si farata yàlla sunu Muhammad ma bëgg ko lool Guèye Gana ñaañaati Guèye Gana njare yaay Mour Guèye mi ci ndaayaan waaw mooy sama cosaan man Gana Guèye sama maam dëgg la ku fi sant Guèye rek ci Gana Guèye nga sosoo moo tax dama naan ngéyeen yëpp benn lañ loolu tax ma bëgg Salimata Guèye su ma ko gisee duma ko sax Sali sama doom baay laa koy wax mu bisu ma kon loolu dafa fort macha allah sama waajur boobu nag nekkoon kenn ci man bëggoon ma lool ba yemalewu ma ak dara macha allah muy benn si yaayam ak papaam mu jur conteneur comme ni mu ko doon waxee conteneur boobu nag ñëpp la bëgg mais man dafa am fu ma tegoon ba ñi ma bokkal xam nañ ko 2018 nag mu wàññeeku bi mu wàññeekoo nag lu bëri jóge ci man te ni mu wàññeekoo ni fi papa Thione wàññeekoo noonu la fi sam papa wàññeekoo même salle bi papa Thione wàccee liggéey sam papa fa la wàccee liggéey 2018 kon hasard amul ba tey mais lay dëgg la ndeysaan may jooy loolu pareegu ma ndax waajur du ma sa génn ci xolu doomam leneen dalaat sama kaw leneen loolu mooy lan Thiaré leneen loolu Khady mooy lan parce que gis nga àdduna dafa nekk loo xamante ne nii ku nekk am nga sa vie privée man am naa ko keneen am nga ko te pour émission bi ñu toog waxtaan mu indiwaat démb parce que ku nekk am nga destin ku nekk am nga jaar-jaar te jaar-jaar boobu noonu da nga jaar ci plateau bi jaaraat fii ñëpp di ko commentaire naan Khady lan mooy problème am ak lan moo tax mu bëgg Wally il faut nga leeral sénégalais yi lan moo tax Khady topp Wally lan moo tax mu ciy dégg taxawaalukat bi lan moo ciy dégg nit ku bon ki te fekk na doonoo nit kooku da nga gëm sa bopp parce que da nga ne lii ma bëgg damay dem ba jeex du ma arrière kon lan mooy problème bi li may wax rek Wally muus du ko topp Wally gayndee koy topp dëgg la te sama papa ba mu nekkee fan ma ñëw dugal loxoom doom ju nekk dugal loxoom man ba ma ñëwee dugal sama loxo daf ko téye dama sama gaynde yu jigéen yi macha allah sama gaynde yu jigéen yi laay xalaat Guèye Gana gaynde la jur ay gaynde sama papa jurul muus yàlla boole maag Wally du ànd ak muus ma doon gaynde dëggal sama bopp ci dëggal sama bopp boobu dafa am fu ma nekkoon Wally jëlee ma fa tey bu ma nekkul woon gaynde daw naa bu yàgg ndax dégg naa lu ne dégg naa taxawaalukat bi dégg naa lu ne ndeysaan Khadija bu ngi jooy sama gars yi mais lu tax nag ma bàyyi ko il faut que mu leeralal ma li tax mu topp Wally parce que loolu laa soxla ci moom lan moo tax Khadija topp Wally bësanteel ak sa xol parce que àdduna nekk na loo xamante ne macha allah ndeysaan bi sama papa gaañoo 2018 yàlla def dama lu amoon borom kër di sëy yàlla def fu may jooy sama papa noppeegu ma affaire boobu dal sama kaw ndax sëy ak tàggoo ñoo ànd yàlla dafa bind dee bind dund ndeysaan te dee la njëkk bind ko dund ñu di ko sante yàlla
muy ñaari émotion yu dal sama kaw. émotion yoo xamante ne mënu ma ko sax expliquer. ma amoon nag sama benn sœur bu ñuy wax Rose. ndeysaan. ma ak moom ñoo dend woon ay appartement. bi ma loolu dalee nag mu récupéré ma boobu sax dañ ne ma ñëwal fii si kër gi comme paa bi nekkatu fi ma ne non non ndax ngor laa doon demee ak jom. ndeysaan. ak gaynde gi ba dama sam papa tuddee woon boobu yaa ngi ci sa biir néegu sëy ak say doom ak sa borom kër bi sa papa di gaañu. wala avant sa papa di gaañu. dafa fekk nga divorcé ak sa jëkkër. non non bi sa papa di gaañu. boobu maa ngi ci mais xam nga rek dafa fekkoon ñu nekk ci ay kii nii rek. ay problème affaire bi am nag ma foog na affaire yi dina dëgër. dina changer affaire yi gën a augmenté. ba yàlla def li gën mais dama koy sant yàlla. sant yàlla la. ki ma yoroon bonul man bonuma mais dafa am foo xamante ne sëy bakkan la fa lay yem. dañuy sant yàlla ndax ay jullit lañu. waaw te xam nañ li ci yàlla wax. affaire boobu nag jàppoon ma nag. du ma ne jàppoon ma lool macha allah. ma toog wéet yàlla boole ma ak Wally Seck. ma toog wéet yàlla boole ma ak Wally Seck. Wally ci ay gént laa ko njëkk a gisee. ku xam Ousmane Gueye doomam sax daawul nemee taxaw ci ay soirée wala déglu musique. mais sama diggante ak Wally lu yàlla dogal la loo xamante ne du moom du man. ma sante ko yàlla nag. moo tax dégguma ci kenn maa ko opté bëgg ko choisir ko ndax yàlla moo ma boole ak moom. léegi sa diggante ak Wally ay gént moo leen boole. bi ngay gént sa diggante ak Wally da nga tëdd nelaw wala yow da nga nekk koo xam ne da nga janeer wala bi ngay gént Wally boobu yaa ngi ci say digg problème. waaw maa ngi sama digg problème. te man doomu lébu laa doomu tuur laa. damay janeer damay gis. ndeysaan. sant yàlla bu baax damay janeer damay gis te su ma nangu woon def ni sama maam yi di def sama côté yaay sama côté papa ñëpp ay faj. Khady lan moo la gën a marqué ci sa papa. waaw sama papa mën naa ne wàllu yu bu làqatu ndax yenn saa yi da ngay toog ci nit sax mu ñaanale na ndax xam nga sa waajur bu góor. effectivement xam naa ko. ndax dama ko jege woon. sama papa dama ko jege woon. moo tax bi mu randoo ñu tegal ma Wally ma jàpp nii Wally du ma dem këram du ma ko traîner ndax dafa am leneen loo xamante ne moo nekk ci ginnaaw du ma ko bëgg a fréquenter mais naa taxaw ni rek seen ko mu bégal ma ñibbi naa toog déglu ko ndax bi ma nekkee ci problème bi noonu la ma yàlla booleeg moom may na bëre di yeewu jël sama xaalis dem jëndi téléphone charge ci ay son Wally ba mu fees su ma neexoon charge ci leneen. bi nga géntee ba pare rek nga jóg dem jëndi téléphone. charge ci ay son Wally ma xëy dem jëndi téléphone. waaw voilà benn LG bu weex macha allah. ma jënd ko. ba tey iPhone yi di ñëw. waaw def ci son Wally yi di déglu. ndax boobu lekkatuma woon naanatuma woon maa ngi jooy te xam naa ne jooy yi fi mu. ban son Wally nga jëkk a déglu mu am lu nga def. est-ce que jàppati naa ko sax. ndeysaan ndax naa déglu Wally rek. te yi ma doon déglu dafa bëri affaire yi di wàññeeku stress bi di deñ may fàtte ndax foofu laa toll woon il faut ma fàtte ndax attunu ma woon ñaari émission yi divorce bi ak sama dese papa voilà. Khady jaar nga ci sëy bu metti mën naa ni nga souffrir loolu ak sa dese papa nga boole yooyu yëpp nekk jigéen nekk gaynde nekk jàmbaar soutenir sa bopp ak say doom kenn gisul Khady Sa ci lenn loo xamante ne luñ ko mën a waxal la wala loo xamante ne lu matadi la lan ngay conseil parents yi nga xamante ne dañu yor seen ay doom nekk ak ñoom ci daw bi ci ñun ñi nga xamante ne ay parents lañ ak ñun suñuy yaay parce que jaboot ju sonn doom moo tax kon ku ci nekk ñaan nga yàlla jariñ ki sa ay doom ngir bu ëllëgee te fi mu nekk nii dañuy jub si ci tabaski nit ñi am ay problème ñii amuñu ay problème mais tey ñi nga xamante ne ñu ngi yor ay doom bëgg leen a xottil amuñu ko bëgg leen a solal amuñu ko ñi nga xamante ne buñ solugul tey dañuy jooy mën nga ko muñ man mën naa ko muñ mais xaj na sa doom mënu ko muñ sama doom mënu ko muñ ku gis sa morom solu di nga jooy lan ngay wax parents yi ñi nga xamante ne ni seen loxo jotul seen ginnaaw ak ñi nga xamante ne da ngay nekk ak ñoom ci benn kër doo yor njëgu vaal boo jëndal sa doom ñu dem xottil seen doom gesneer jëndal ko jippir muy ñaari yére ñaari peeru daal te leer nañ ne bandi géwél mi ñu dendal doomam amul lum sol mais loolu noonu dañ koy def ndam ngir renk nañ solal seen doom pour ñaawal doomu bandi géwél mu jooy ci kaw yaayam. loolooy defante. damay jàkkaarloog bandi géwél kër. ma yor bandi géwél yorul. ma koy jaay affaire. di ko di affaire concurrence jaare moo yàq réew mi. tey man Khadija dama koy wax dama ne tey su ma nekkee ci koñ yàlla suturaal ma moo tax chaque jour damay ñaan yàlla am ay millions. ndeysaan ndax man damay jékki aw ma dara de damay jékki nit dox yéeg escalier ba sama biir kër dugg sama biir néeg wax ma sutural sekkareem
ma xool xam ne mi ngi fi ma dindi jox ko te damaa yor njaboot macha allah man samay njaboot kenn du ma ko gérer samay doom ñi ngi ci man macha allah ma koy sante yàlla ba ma amee doom laa bàyyi xotti ay programme lu ma am nag defal naa ko sama njaboot ñaanuma kenn ndékki ñaanuma kenn añ ñaanuma kenn reer loolu sant yàlla la sant yàlla boobu li koy waral say ñu waajur dañuy liggéeyal bàyyi la fi yow tamit nga 5 pour say njaboot man samay waajur dañoo liggéey tegal ma fi kon tamit yow war nga 5 pour say njaboot mais yàlla moo def ni suñu juróom baaraam yi utee noonu la ñun ñu utee noonu la xel yi utee noonu la xel yi utee noonu la wërsëg yi utee tey yàlla day def charité ay millions man ma téye 100 francs mais sa 100 francs boobu bu ko xeeb ndeysaan ndax sa sombi bii soo ko lekkee xeeboo ko kenn daaxu la noos li olof Njaay naan ku xeebu sa noos kenn daaxu la noos te tey jii war nga nekk ci koñ nga xool ne ki ma dëndal kër añul xaaral ma togg bu may kilo ceeb ma dolli ci beneen kilo muy ñaari kilo ma yekkal sama dëkkandoo bi ci sutura ndeysaan nga xool xam ne sama dëkkandoo bi kenn amul xar naa rayante moom tamit mu am xar su ma ko mënta defar xar sama xar naa ko xaaj jox ko est-ce que amatina loolu tey jii naa xool waaw ndax yar yu mag yi ñoo fi jóge amatul de loolu yaru mag ñi ñoo fi jóge tey danga daan dëkk ci koñ xool ne kii taalul nga tibb ëmb ba mu baax ne sa doom dama joxal ma yaay diw dem ëmb sa ndugg dama joxal ma yaay diw tibb diwlin tibb ceeb ñun yooyu lañu fekk suñu yaay di fi des xam nga lan moo tax ma insisté ak yow ci loolu ndeysaan may fàttaliku benn affaire boo xamante ne bu ma koy fàttaliku sax man daf may marqué parce que bi ñu gënee nekk ñun ay xale dafa am benn événement boo xamante ne dafa jotoon léegi événement bi mu jotee mu dëgër ndeysaan sama côté yaay yorul sax loo xamante ne war nañu koo mën a xottile moo tax buñu naan layoo bi jéeg bu doom yi màggee atte leen sama yaay layoo naag jéeg bi ba atte leen ndeena sàmba maam góor da ngay fëgg sa dënn da ngay wiccaxu da ngay def lu la saf ndax doom da lay teral tabaski bi daal di jot sama yaay daal di génne grand boubou grand boubou bi mu ko génnee man ak sama beneen rakk ki topp ci man may mu yóbbu ko ci benn téer bu nekk koñ ba mimi ndeysaan mu ñawal ñu ko léegi bi ñu ko ñawalee dañu kontaan parce que lan moo tax ñu kontaan am nañ yére buñ sol comprendre nga bi ay 5 heures jotee 6 heures ñu añ ba pare suñu xarit yi ñëw di ñu woosi pour ñu dem solo ji mais bi ñuy solo yére boobu amuñu ay daal la léegi ñu daal di solo ba pare sama benn xarit daal di ñëw daan ne ma caara pare nga pour ñu dem ma ne ko sama yaay dafa dem jëndal ñu daal moom la ñuy xaar léegi yéen da ngeen ñuy jiitu ñun suñu paree sutura après ñun ñu ñëwaat image boobu ba tey man day des ci man ak samay doom ba dama leen koy gëmloo ñoom parce que tey loolu moo ñu may li moo ñu def li ñu doon moo ñu may li ñu doon parce que boobu sama yaay mu ngi dund lu metti te bëggul ñëpp solu ñun solu wuñu bëggul nit ñi génn suñuy morom woosuñu te amuñu luñ sol imaginel tey grand boobu mu génne woon ñawal ñu ko ñun ñu sol ko ndeena sàmba maam góor tey moo la fayee li lay say doom di defal parce que boobu mënoon nga ñu seetaan mënuñu woon amuñu woon mais chaque jour yaa ngi ñuy digtal ci am leen jom am leen ngor am leen fulla bu leen dara faq seen bët lu leen am na leen doy mais li ngeen ñàkk na ngeen ko maîtriser yaay ju sonn si njaboot rek njaboot gi fay la li nga wax noonu si sa yaay ndeysaan tey yéen ñëpp ndeysaan ba ci sa mag ji Anta macha allah mu uuf leen mel ni mooy seen yaay tey la yaay defoon tey ngeen tourné di ko fay yéen ñëpp man ñëw naa seen kër gis naa xam naa la fa xew tey yaay yëpp noonu lañu daj fii amul yaay bu fi sonnul wallaahi amul yaay bu fi sonnul muy sa yaay muy sama yaay muy keneen mais loolu day tax nga am jom soo màggee nga xam fii la sama yaay jaaroon min fii laay teg sama tànk léegi xale ñi nga xamante ne dañuy jël ay leb ci tabaski bi ay 200 000 300 000 500 000 xalaatuma ko pour def ko ci benn bés bu paree nga solo la ko say doom wala nga solo ko yow jënd sa ba jënd lu la neex ñaari fan ñetti tabaski bi jeex ñu lay fëgg ngay nëbbatu ñu lay woo ngay làqatu lan moo ko fi jar man damaa yaakaar ne fekke bi rek doy na waaw voilà di xëcc loo xamante ne àggoo fa samay doom ndeysaan kon dégg ngeen Khadija li mu wax li may wax naan waxaat du bari wax ci jeexagul la noo tudd nga mer foo dëkk nga mer waaye mer mu bari ñàkk la ko am beeg tubar fa kàll maa ngi nuyu nag sama jeeg bi séeri si sengaare njar meew te mbal glace tubar fa kàll jeeg bi toog ci toggukaay bi sëy ci sëyukaay bi rek ci tëggukaay bi chéri gedda ba ak chéri Marème yow tubar fa kàll li Khadija wax am nga ci parole ndax nag taar kàll ñi nga bokkal te dimbali leen te dëkk ak ñoom te tane leen yaa ngi leen di dimbal ci sa doole ak sa ñaq ak sa ñaqu jëkkër kon taar kàll yow yaay jeeg bi li Khadija wax yow yaa ko moom dëkkoo macha allah fa tubaari kàll ak benn jeeg wala nga dëkk ak benn nit di ko ñaawal di solo sa doom loo xamante ne amu ko da ngay xool koñ bi nga dëkk li ñu méngool nga def ko te mën nga ko bu la neexoon nga def ko wante defoo ko parce que nag olof Njaay dane boo dëkkee ci koñ fekk ñëpp di def baara mbay taw sa mbaas paas da ngay fas yéene fecc baara mbay rek ànd ak ñoom boo bëggee def lëmbal mbala ceebu jën da ngay gaañu kon Khadija
soo tëddee daal di nelaw. ndeysaan. dëgg la. ndax li ma mën laay def su ma tëddee nelaw. dëgg la. du ma ne caare am na jërneer. wallaay dem xotti jërneer wala sama doom loolu defante te fii ku fi defante. wallaay ndeysaan. nañu bàyyi defante ñu Sénégalais yi li nga am nga mën ko tolloog moom li ngay defanteel caare jaamu ci yàlla. xaajal ko caare jox ko wéetal làq may caare. xadi est-ce que amati na. man am na loo xamante ne dama koy def ci faramaane bi mais dama ko mës a. wallaay ndeysaan. tey wër moo dafa tardé émission bi. mais bu toogoon fii dina la wax lu bëri. wallaay dëgg la. man du ma ñuy def di ko fësal. du ma ñuy def di ko wax. mais benn message rek laay jàllale ci foofu ma junj ko ndax Wally dafa yor ay snapper. snapper waxuma ñu mag ñi de snapperu xale yi. waaw kii di Weuz Wally mi bokkoon ci programme bi. Weuz Info Site. Cheikh Wally Fallou Colobane. Moustapha ak ñeneen ñi nga xamante ne tudduma leen. dëgg la ñooñu dama leen féetewoo def leen ay taaw yu góor. ndeysaan. ndax damaa gis li ñuy daj ci Wally. dëgg la di sonn te am na ñoo xamante ne bu émission jeexee dañuy dox pour dem seen kër. ndeysaan. am na ñoo xamante ne amuñu sax paas bu ñu génn pour dellu te saa yu Wally tëggee dañuy ñëw. wallaay ndeysaan ngir mbëggeel. Wally ñi ma lim fii ak ñi nga xamul maa la koy ñaanal su ma ko amoon dama leen di dagal sare xale loolu. wallaay ndeysaan. barki yonent bi heure bu ma tasee ñoom su ma amee su ma mënee su ma mënul dama lay fexe raay bu dindi lu ma leen jox. loolu de bu nee toq ci nopp faramaareen bi day faju. am na ñu mu jëndal Jakarta ñi ngi dawal. wallaay ndeysaan. te bu ñu góorgóorlu ci Wally teg leen ci ay oto. macha allah mais une fois message la bu may jàllale. dëgg la. bés bu ma defal moom face to face dinaa ko mën a bari ndax keroog dañ ma defal interview. bi problème bi amee Wally dem Amérique Wally dafa daw dañ koy accusé nangam dañ ko maree bàyyi. ma ne leen Wally du kuy daw. te wax naa ko ci sama interview boobu. ma ne leen dafa am ñuy topp Wally. sonn trop. ndeysaan. di sina përi ndaw petit Wally ci biir ñëpp ci biir macha allah dama Wally gestu sama taaw yu góor yi. wallaay ndeysaan. faramaareen bi kon dégg nga Khadija lim la wax. wallaay ndeysaan. message boobu Mariasin laa koy lancé. sama sina përi ndaw yooyu na leen jàppale macha allah ñoom xam nañ li may wax. ndeysaan. dañoo bokk mouvement ñoom dañoo far. ndeysaan. bilaay walaay sama sina përi yooyu dama leen a bëgg. Khadija staff bi am na ay jigéen parce que loo gis am na ay jigéen ñoo xamante ne da ngeen a bokk nekkandoo fa wala ñu ñëw fekk la wala nga ñëw fekk leen fa nan ngeen di dundee ci biir parce que jigéen fu mu nekk am na concurrence maa gën a fés maa gën a jege man lañ gën a bëgg. xam nga ñun vraiment dañu am benn secret. man tey nekkuma en 100% si staff Wally. mais yàlla suturaal na ma bëgg Wally bu ma bëgg Wally tax na bu ma taxawee ñu dindi bracelet wala bàcc na ma am. ndeysaan. kon loolu iñaan mun na ko cuune mun na. dëgg la te vraiment ne amul iñaan tey jii si jigéen ñi Salimata mooy jiite. muy femme brave di gaynde macha allah vraiment ne ay gaynde rek ñoo fa nekk mais Sali kenn du moom. ndeysaan. Sali yaayu Fallou Colobane ndax Fallou ne dama ñaari yaay laa am Sali ak yow. ndeysaan. xam nga li tax bu wax ko ay ñaari mbir. lan mooy sa digganteeg mère Aïda Saliou. ndeysaan sama yaay yooyu kooku daf ma bëgg. ndeysaan. ma bëgg ko. billaahi wallaahi ay mère Aïda Saliou daf ma bëgg ma bëgg ko sama yaay yooyu moom laa waroon a ubbee. ndeysaan. daf ma bëgg ma bëgg ko te triché ci bëgg bu ma bëgg. ndeysaan. moom ku bëgg maa bëgg na. mu dooleel la nag nag. ba ma daagoo ñëw. maa gën a téye fukki loxo ak juróom-ñaar. ndeysaan Gédé ba maa ngi lay béggee di la ziar di la jox sa wàccuwaay sama mag ji. mère Aïda Saliou day seet. seeti leen ko day faj day ñaan. ndeysaan. mais ci na cuune ku ne salaamaaleykum ci këram xam na lu la indi tey su ma leneen indi woon. ndeysaan. kon dàq na ma bu yàgg. dëgg la. mais xam na ne tëbb ak mbëgg mu indi ci moom. ma ñëw mu dalal ma bëgg ma bëgg ko. te fi ma teg fa la teg Salimata bi fi ma teg fa la teg Mariasin Mbaye si biir. ndeysaan. ku bëgg maa bëgg naa la. wallaay dëgg la. ñun ñëpp la bëgg ñu faramaaree ni. ndeysaan. rawatina man ndax daf ma yee ci ay nelaw di ma conseil di wax ak man bu Wally tëggee sama doom foo nekk Khadija yaa ngi ci yoon bi dem nga nii loolu ku la bëggul du ko def. dëgg la waay. billaay walaay yaayu faama yaayu màgget kooku dama koy ñaanal fan bu gudd wér gu yaay. ndeysaan. yéen màgg bi muy amaat man ma jox ko ko. ndeysaan. ak am naa yéene bi te wax naa ko ko yal na ko yàlla moom. allahumma amiin yéene bi moo ëpp lépp yéene bi moom moo ëpp lépp parce que. snapper yi Wally yi wax naa ko. mais damay nuyu kenn muy Pascal. di Paris la France. ndeysaan. tamit di ko sonn ci Wally di borom xolu jamono di borom xolu or. ndeysaan. kenn moom macha allah di liggéey bu am solo ci France bu ñëwee fii tamit def lu am jom macha allah dama koy ñaanal moom tamit yàlla may ko fan bu wér gu may ko fekkee fal ndax tamit li may kaas ci snapper yu ndaw yi moom loolu la nekk bii Sénégal snapper yu ndaw yi lay njëkk a lijjanti macha allah am ak ñëpp jàmm bëgg ñëpp borom xolu jamono bi borom xolu or bi parce que xolu kese la. ndeysaan. di ko ñaanal di ñaanal Omaro di ñaanal ñëpp. ndeysaan tubaar fakàlla
kon dégg ngeen Khadija ni mu ko waxee ndax nag lu mag wax ba ronkoñ dal ci dënnam xamal ne du loo xamante ne forcé nañ ko parce que ronkoñ ak deret ñooyam kenn mënu ko forcé kon lépp loo wax rek ba ronkoñ dal ci sa dënn xamal ne lu ñor la te bëgg mag waali man daf ma leer man barke Cheikhul Khadim man bëggam ak waali daf ma leer moo tax saa yu bëggee insister ci émission rek dama ko naan dama lay defal émission jour tel parce que dama xam li ci bëgg ak ni mu sonnee ci waali ak ni mu bëggee waali ak ni mu ko jàppee am na concert boo xamante ne sama koñ la amoon géejawaay fa togg ay añam defar ba mu baax indi ci stade bi pour staff bi añ te pourtant ci poosam la jógee mu ngir bëggeel gu mu bëgg ndeysaan waaw macha allah jaara maa ngi lay bëggee di la ziar waaw parce que bi nga defee foofu waaw macha allah ndeysaan kon li may wax saa su ne rek maa ngi nuyu sama jeeg ba Adja ñang ma sa wak Malick borom an lantan jéeg bi nga xamante ne ñaari galon yi tubaar fakkaal la nangoo liggéey gëm sa bopp bari jom bari valeur ndax nee naa la doo jege jéeg piir nga yaay papa Kombe yaay Mariama bari fay waaye nag yaay maam Marema bandi géwél lay topp émission bu jotee daf may woo bandi géwél commencé ngeen di ma teral ci dooleem di ma teral ci alalam bëgg ma loolu macha allah fi tubaarikàlla ndax nag tubaar fakkaal la benn bu la bëgg jar na nga daw ba dee ngir fukk yi la bañ te man bandi géwél dama naan aw ma noonu ñëpp ma bëgg ñëpp may sentir ñëpp may sago ñëpp ma jàpp barke sëñ Bamba ñëpp mu bëgg parce que tey nag am na yenn yoo xamante ne nii boo koy def ngir yàlla da ngay fàttaliku sa démb parce que ki fàttaliku démbam rek moo neex a waxal moo mën a jàppale ko koo xamante ne leer na ko ne kii lii bëgg na ko te mënu ci dem yow nga tane ko ci pour mën ko dem avancé loo ko tëggal ko bal bi mu jàll parce que wërsëgam la te wërsëgu jaam yàlla ku cay wajaasee war ko gërëm te ki nga xamante ne li mu war a lekk ci àdduna kenn mënta tee mu lekk ko ci àddunaam Khadija nga nekk ak Waly sa koñ bi nga dëkk nga tuuti fa nga yëkkatiku fa lépp dalay neex ngir Faramareen bi xooloo ku la ci xas xooloo ku la ci waxal wax ju ñaaw xooloo ci dara yow lépp luñ la waxal ngir ci Faramareen bëgg nga waaw bëgg nga. ndeysaan dëgg la. amul lu mu dégg kon man su ma ko taamoo am fit moo tax ma taamu am fit moo tax ma taamu Waly koo xamante ne amul jour bu ñu naan Waly yow nga ñëw taamu ko kon yow tamit doo dégg damay dégg ba mu neex li ma wax sama mariage bëgg naa maa taamu maa ko bëgg doomu papa Thior yow ñu samay frère macha allah Aliou sama xarit na mu xam ne la même chose dañ ma bëgg leen Fall bu Papa Thion moom tamit ma ngi kër Papa Thion maa ngi koy nuyu di ko bëggee xale yi nekk foofu yëpp. macha allah mënoon nañu ne jaaga jógee na fi wala Papa Thion bi ba sa fekk day kër la. mais boo duggee kër ga da ngay kontaan day mel ni jaaga nga fa day mel ni Papa Thion. macha allah loolu moo am solo sa waajur yar la fi mu la war a yare. teg la fi mu la war a teg heure bu ñu ñëwee fekk la fa waa kër Papa Thion waa kër maman jaaga macha allah mention spéciale. Waly rek ñoom ñëpp laa ko mais sama wayte bi tamit kenn du moom. ndeysaan ndeysaan kon xarit li may wax naan la ko xaar di bari wax ju jeexagut la te tubaar fakkaal la émission bi li may wax saa su ne rek mooy ki nga xamante ne moom mooy Khadija te su ma nee Khadija xale yëpp dañuy dem ci Faramareen wante su ma nee Khadija xale yi dañ naan Khadija bu Waly doy na ndam Khadija bu Waly rek doy na ndam parce que ki nga xamante ne bëgg na Waly ay at ki nga xamante ne topp na Waly ay at amul kontaagam amul gisantewul ak moom amul ku ko xam gisul ku ko xam te teewul mu topp mbëggeelam Waly buy tëgg sax même Khadija bu nekkee ci ginnaaw ak ginnaaw moom seen Faramareen bi rek xolam sedd na di xulu ngir Waly di xeex ngir Waly soo ko xasee ngir Waly bëgg na loo ko ci wax bëgg na ba yàlla dogal mu dem ba gisante ak Waly dem ba yàlla dogal mu bokk ci ñi nga xamante ne nii mën naa ne tey buñ nee Waly dañ leen di tudd ci ñooñu ngir lan ñu bëgg ko ngir nga xam ne dara du hasard kon lépp loo xamante ne ni bëgg na ko na ko jàpp te xam ne bu daggul rek day dëkk parce que bu doon découragé wu na bu doon bàyyi na bu doon woon loo xamante ne dëgg la ci moom bàyyi na bu yàgg parce que topp nit ay at mënoo ko gis di ko topp guddi ak bëccëg suba ak ngoon di dégg lu ne di gis lu ne Xadi fu Waly tëggee mu ngi fa fu Waly tëggee Xadi mu ngi fa dem na ba dégg ci ñàkk kilifa Xadi day lu muy toppee kii Xadi lu muy lii mais chaque jour yaa ngi topp Waly découragé woo. xam nga dama ne sama yaay bi mu jur ma bàyyi ak Waly. ndeysaan. kon lan laay ji ak lan laay ragal. te sa yaay mooy sa lépp. ak bàyyi xel sama yaay mooy sama sëriñ. ndeysaan sama yaay mooy sama lépp Miss Koumba Abdallah. am nga gàllaaj am nga sëriñ. sama yaay su ma ñaanalee damay dem. ndeysaan sama yaay bu xëyee yëkkati téléphone man maa ko war a woo waaye moom moo yëkkati woo ma. non def yaa ngi ci jàmm. Xadi nag sama caat mi démb la woon anniversaire am Cheikhouna. happy birthday to you longue vie à toi porte de bonheur.
suñu caat mi waaw nga xamante ne ndeysaan daf xale bu bëgg yaayam la anniversaire bi nag dama ko koy fêteel samedi laa koy fêté tubaar fakal la Njóogu Mbay day ñëw ci dagg gato bi tan Xadija Dam Mbay day ñëw ci dagg gato bi papa Jiri Ngooni macha allah tonton Sow bu macha allah képp koo xamante ne nii Mboy ma jaaga il faut duma invité sax Ibra Naajo parce que Mboy fan yi yow ak Naajo yéen a ngi toj dëkk bi Géejawaay Pikine la anniversaire bi Naajo day ñëw bu yow loo mën a def defal mais Naajo day ñëw Cheikh Gueye préparé wu leen Ibra Naajo neen day ñëw ci anniversaire bi samedi fan lay amee fële ci Géejawaay samedi te ñoom ñaar ñëpp Cheikh lañ tudd parce que moom bi la 21 bi la woon mais dama ko xëcc ba la 24 bi ndeysaan dalay dëgg la nday jaay ci jege macha allah dalay ndeysaan alors maamin kon jeex ni kon nag la 24 Cheikh bu Waale ak Cheikhu Bandi Géwél ñoo ko moom kon noonu la kon boog sama gars yi ma naan leen émission li ci ngéwél gi saa su ne tous les jeudis ak ki may invité tous les jeudis ak ki ñuy waxtaanal tey nag defuma bongo defuma sabar dama invité Khadija mu toog wax li ko saf ak li nekk ci xolam ma bàyyi ko mu génnee ko ngir lan bëgg gum bëgg ngir lan jàpp gum jàpp ngir lan soutenir bu mu soutenir te nga xamante ne kenn mënu ko ci découragé loo kenn rek mënu ko ci découragé loo ngir li nga xamante ne moom la bëgg ndax ndeysaan sànq da nga wax ci papaam loo xamante ne dafa daw yaram képp koo xamante ne yaa ngi koy seetaan sax sa yaram daw na parce que li may wax saa su ne man dama naan rongoñ ak deret ñooyam kenn mënu ko forcé mu fële bala nga ko génnee rek nga xamante ne waaw ndeysaan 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 ñuy doxal di doxal yàlla suturaal ñu sama yaay mu ngi këram sama tante mu ngi këram sama tante ak sama yaay li sama tante bi wax ñoom ñaar ay jëkkër ak jabar lañu maa ngi koy gërëm na yaa sayda dina ko kii ndeysaan moo ko def suñu moo nekk sama mujj yaay moo nekk bari macha allah sama rakk yi nekk foofu may bëggee ñëpp di gërëm ñëpp Cheikh mooy taaw incha allah Pape Malick mooy suñu taaw bu góor Cheikh topp ci ñi ci des ñëpp mënu Malick su ma limee ngay juum bala doo matale nuyu naa ñëpp moom la sa papa yëkkati woon may ma ko muy sama mujj yaay ndeysaan macha allah bu bëgg ma lool kuy ñeeme maa ngi koy bëggee di bëggee waa Bargny yi ñëpp macha allah la mu doon wax rek nga ne ma kër gi ko moom na ko yeggal mu gaañu ñu ne ma yow yaay toog ci kër gi mën na leen ëpp naa def ndeysaan ñu ne ma kër gi yaa koy gérer ndax sama papa loolu la waxoon tey ñoom ñëpp ngi seen kër bàyyi ma sama kër papa ndeysaan loolu sant yàlla la olof Njaay day wax sama moo dàq suñu mais man suñu bii moo ma dàqal muy géej gànna dañ fi bàyyi ma di ko gérer ba sama rakk yi sama mag yi bu ñëw kontaan ñu mën na ko koy bàyyi ma bazar bazaree ba def lu ma saf mais du rakk du ma sonal du mag bi kenn nañ leen dénkaane la ma toog ci dénkaane bi nag mooy li may wax rek hasard amul papa Thion dafa dem bàyyi xale yi ci kër ga ma tamit Ousmane Gueye dem bàyyi ma tey jii wéet naa moo tax ma def waa ji sama wéttal man dong nga kër ak sama tuutaan kon loolu du hasard tey soo duggee kër papa Thion duñ ko gis nii mais tey su ma duggee sama kër du ma gis kenn mais vraiment ni bàyyi ñu ma de lay dëgg la ndax damay jékki rek kenn ne ma Khadija tey sa kër laa yéen kenn ne ma Khadija nii Aliou tamit bi sama rakk di baax moom bu ñëwee dama mais Khadija faramaaren bi Khadija waale war nga ko wax ne ko tabaski bi nii xaar yi muy joxe nii man amaguma xar de waaw dafa la war a jox Mariasin dama war a am xar de te moom dafa war a xam ne yow yéen a bokk benn maam waaw waale dafa war a xam loolu faramaaren xar bi bul fàtte xar yi parce que fan yi moom ñi moom xar yi coow li bari na trop ci xar yi kon man damaa war a am xar foofu laay yem damaa war a am xar de insister ci loolu parce que man amaguma buum sax buum amaguma ko DG daal moom fi mu nekk nii moom laa yaakaar pour mu jox ma xar te xam naa ne moom ay xar DG xar bu ndaw bëgguma ko nag soo may jëndal xar danga may woo ma taxaw ma tànn laadum laa bëgg laadum waale bu fekkee mën nga jëndal laadum bi tamit amul problème kon maa ngi bëggee ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan émission li ci ngéwél gi tubaar fakkaala ak Khadija lan ngay tàggu ñi lay seetaan ak ñi la bëgg ndeysaan dégg loolu ndeysaan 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 macha allah ndeysaan bëgg nga ko ba pare kenn mënu ci dara
kon sama gars yi maa ngi leen di bëgg di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax tous les jeudis ak émission li ci ngéwél gi jeudi na ku ko tardé lu neex kan laa invité surprise laa koy def mais jàpp leen ne kër gi day wàcc bongo yi day riir tamay day riir ñu def ambiance léeg-léeg ma siif baara mbay muqitente bi daal di daagu ba fee ñëwaat toog réew mi daal di yëngu kon bu ko kenn tardé ku ko tardé daal di tardé lu neex Khadija beneen jeudi beneen émission ak li ci ngéwél gi ak bandi géwél fii lay xewee ci Jama TV ku ko tardé lu neex allez bye